lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah barki borom Tuuba barki Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen tubalu bu baax kàddu yi di leen ko jégalu bu baax a baax di leen xamal ne daa mënut a ñàkk rek dañu fee yebal rek waaye ñooy ki gën a xeebu ci mbooloo waaw ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax di leen jottali itam ay kàddu Baye Ibrahima Diop yoo xam ne mu ngi koy yebal mbooloo di am kontaan lool ak xol bu sedd lool ci darajaar bi ngeen ko darajaare bis bi depuis ba bis bi jubsee ba léegi daanaka ay yéeneem rek la ci feeñal ak xolam sedd gi ngi sedd ba nga xamee ne dogal bi yàlla moo ko ci bett ba xëy na fekk ko fi waaye ba li ñu fi nekk nii rek mu ngi ñuy woo di nemmee ko bis bi kon yéeneem lépp rek mooy teewoon ci bis bi waaye nag yebal na fi boo xam ne mooy jëwriñ si ñun fàllu ngir mu ànd ak ñun ànd ak soxna yi ànd ak mboolem koo xam ne Miftahul Xuyuur mu nekk kaw la rek ngir ñu teew ci bis bi ñun ñëpp bëggoon nañoo teew ndax lii dafa rëy loolu ci moom dëgg yàlla ndax kaay texe moom ku la ci woo daanaka résultat doon dara di leen itam fàttaliwaat moom ci boppam Baye Ibrahima Diop mu leen di fàttaliwaat liggéey bi nga xamee ne mu ngeen ci sumb muy saadixaat ndax saadixaat moom boo tuddee saadixaat damay wax ne saalixaat sax mënuñ koo xool bu dee ci suñu amoon nag laa wax saadixaat lañu war a xool ndax saadixaat ko gën a koy fuuf aji dëggal ju jigéen ji moom foofu la war a xool bu fekkee foofu nag ngay war a xool ci soxna ñun de ni ñu ko jàppee woon maanaam ni ñu ci doon doxee mooy liggéeyee Sëñ Tuubaa ci ñun njaboot suñu war bii nii ndax moom defe naa lu waay dégg lu waay gàtt bi dégg ñun xale yu ndaw yi bu ci nekk da nga dégg suñu sëriñ si di wax naan xëywul benn wàll yi gonte ko koo xam ne nag xëywul benn wàll yi gonte la yow moom sa njaboot moom macha allah te peu d'effort bu ko defee rek du yem ak ku ko deful fi mu ne yéen soxna yi nekk fii maanaam yéen seen benn effort rek bokkut ak beneen effort keneen bokkul mënuñoo yem sax waaw kon yéen lépp rek ci yéen la basé yéen fàttali nag ne Baye Ibrahima dafay wax ne ñi leen fi woo fii ñi leen encadré ñooñu moom fu ñu leen woowati yéen amatu leen droit gàntu ndax li bi ñu leen woowee ba ngeen ñëw li ñu leen njëkk a jox rek mooy aljana te ki nga xam ne boobu la njëkkee woo aljana la leen njëkk a jox kooku moom bu la waxaatee nañ dem fenn yow boo ko toppul bu réew ndax yéen ñi ñëpp ñu fi tari jaawatu lañ doon tari te ñun ñëpp ci toog fii kenn sikki saako ne benn yooyu ci jaawatu boobu mokkalee moom da nga demaat kon kay ñoom aljana lañ leen njëkk a jox waaye ki leen njëkk a jox aljana moom xanaa kooku moom yëngatu dara ci yow ngir rek boo tandiku loolee ñenn ci yenn waxi ndax ñaari xadis yi dafay sonal ci ñuy dox ci soxna yi muy aljanatu taxtu aqdaamil ummahaat ak beneen xadis muy lan ndax da ngay faral di gis ci soxna yi ñi nga xamee ne dañuy bëgg jug ci lu baax di ci dox gàllankoor yi bëri na lool te dara kenn du la njëkk gàllankoor pour lu say waajur foofu sax dama ci insisté di ci taxaw ndax xam nañ li ñuy wax bu baax a baax ndax waajur yi sens bii soxna yi am ñoom amuñu ko woon bu ci ëpp lii dogalu yàlla léegi bu ci gisee doomam muy nekk ci loo xam ne moom nekku ci woon ak jamono ji ni mu tëddee tay baas yeeg yenn modèle yi xew mu gis doomam sol lu jot muuraay bu jekk sol ni ko lislaam digale mu solee ko noonu loolu moom daf koy jaaxal ba ñenn sax dañu yaakaar yow doomam borom ko te soxna mënut a baax loolu mënut a baax te solu lu jot loolu mënut a ne waaw maanaam buntu soxna ci lu baax bu dee kër la buntu bu mooy mu sol lu jot soxna faaw mu muur ay cëram parce que nag bu ko muur rek comme ni mu ko xewee nii daal koy def ko pour commence bi yegg si fii rek daal ne baax na mu ngi baax déedéet ni la ko lislaam def ni mu la ko sante noonu nga koy defee mu soog a baax ndax lu baax moom bu ci ñëpp àndoon day baax waaye bu ko ñëpp dëddoo du jéem a baax lu bon it bu ci ñëpp àndoon day bon rek kon ni mu la ko sante noonu nga koy defee nu mu gën a jote rek gën a baax li suñu doxaan xas de lu mu gën a bëri gën a baax waaye lu jot bi lu mu gën a jote rek gën a baax ndax maam Asta Waalo daan na ko sol ba ay mbitam sax da ko daan mbit yi da ko daan andi ba fii muy muur yi kon kooku maam ku sàmm woon
kon solu jot bi moom mooy lépp buñ déglu kenn waaw ndax suñ ndey yeeg suñ bàyyi ñoom ñëpp suñ Tuubaa moo leen moom te wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma kon boo wasee nag insaana bi waalidayhi husnan rek moom lañ ci soxla daan ci rafetal loolu nag dinaa leen wax lu tax jamono yi Cheikh Ibrahima Fall dafa am benn waaye ju demoon ci moom te yaayam àndu ci ni yaayam na ko dinaa ko jëli bi mu demee jëli ko fekk Cheikh Ibrahima Fall njaare daal na ko diw di laa fi loolu ñu ne ko moom de Cheikh Ibrahima Fall ne ko moom de mu ngi fi ci doomi yàlla yi la bokk waa ji daal ne kii kay dañuy wax si moom dëgg yow yàlla nan lay amee doom daal na ko waaw moom di Fall bi mu fi ñëw yaayam da ci ànd yaayam mu ngi jooy bu dégg bëccëg te man kat Fall maa jàng ci hadis yàlla wax ne aljanatu taxtu aqdaami ummahat aljana kat mu ngi ci doon tànk ndey Cheikh Ibrahima Fall ne ko ban ndey la yàlla wax ban ndey la ngeen di saa salaam di wax ndax xam nga jan ndey lay wax mun na tekki mu ne ko ndax xam nga jan ndey la ngeen di wax mu ne ko ndey ju topp ndey ju mel ne man ak suñu Bàmba lay wax ndey joo xam ne day nampal ci leeru yàlla toq la ci ba nga mànd ci fees del kooku lay wax boo ndey jooju lay wax boobu la nag bul sàkku sa ñaari waajur waaye lu baax moom kenn du ko moom lu baax kenn du ko moom kon ndax laa ta'ata lil maxluq fi ma'siyatil xaaliq loolu moom ñun ñëpp dégg nañu kon bu ñu kenn tee liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ñu kenn tee nekk ci lu baax jaayante nag ndax jaayante moom fi leen ko fekk jigéen ñi njëkk a topp yonent bi dañoo jaayante yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fa baayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurun rahim kon loolu lépp jaayante la jaayante rek moo fi may daal fii ku fi am rek dangaa jaayante kon faaw ñuy jaayante nag mooy muñ mooy muñ ndax bu fekkee dangaa meloon neneen ñëw ba sëriñ bi dimbali la nga dugg ci yoon bi nga gis na nga njëkkoon a mel ak lu bon ni mu tasaaroo ci jamono ji soo mënta muñ rek doo dem waaw faaw nga muñ lu bare muñ modèle yi muñ yu bare sax ci lu baax waaw loolu rek moo ci may dara kon ñu ngi tur bu baax a baax waaw ni nga xam ne noonu lañ koy fàttalee suñu bopp rek noonu lañ koy fàttalee ci kàddu yu bàyyi laa bi rek ndax lépp rek moom moo wax ñu wax leen kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax yéen xamal ne am na ak kontaante loolu boo xam ne ñun sax mënuñu koo misaal di sant nag ñëpp ñi nga xamee ne ñoom ñoo fi nekk ci ay kilifaam ci ñi nga xamee ne ay sëriñam lañ ñëpp mu ngi leen di sant yéen xamal ne itam réer na si ñun lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوني dalal suñu kilifa yi te di leen delloo siyaare di dalal saalihaat bi ak saalihoona bi di dalal mbir mi lépp ci bis bu am solo bi di wax ci turu Serigne Khalifa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Malick mu jëmi Serigne Omar lekk ko tuuti ci ay kàddoom wax ci turu fédération Cheikh Omar Diop ndax taxawaay bii nga xam ne ñoo ko taxawal mu jaar ci bànqaas bi ëpp solo ci biir bànqaas ci fédération bi muy culturel Serigne Makhtar jiite ko ak wàlla ñattu saqaafiya bépp am mbégte ci Ahmadou Ndiaye Ngiraan ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne joxe na ko fi ak imam bi doon def taxleen yi fi wax yépp ñun mara jaaraat bari na waaye kat bi sëriñ bi daf koy tënk ba tax na li may wax rek di ko fàttali sama bopp
di ko fàttali saalihaat yi mooy bis bi ñu nekk li muy am solo ñun ñi nga xam ne ñooy saalihoon na ñi créé lii daara ji ñu ëppal solo bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ naan bisu mbégte ñëw na ñu nga cant wala mbooloo bu bari daje na rek nga fëkk sa mbubu xotti sa mbubu ñëw toog liggéey ba mu jeex bu ñu xëyee suba nga toog sa kër loolu ñu taxuloo ji danoo bëgg a delloo jaanteeg Serigne Omar dundal saalihaat yi ci penc bi ñu xam ne daara ji moo ñu ëppal solo ndax daara ji fa la ñu jàng laata waxtaankat bi di ñëw nangami jigéen ñoo xam ne ñoo leen dalal alif ba siin ba ñu ferti ji jàngal leen nangami xasida bañ mokkal ñooñee ñëw ci daara ji moo tax ñu man ko am na fi ñu mokkal xaaju maraaxit ndax bañ jugee ak léegi ku ne xam ne bu tollee ci 7 mois 8 mois ca lay toll waaye am na ñu dow ñoo xam ne damay wax ne li suñu borom wax ci tàmbali lu baax doonte yamoon na fi tey mu neex ndax loolu suñu ne day dagg damay wax ne lu amul gàcce tey ñu xëy ne saalihaat yi tas na waaye li nga xam ne moo ñu yëkkati rek mooy ku cay bopp nga am dogu gi ñu am fas yéene muur say cër fas yéene topp say waajur ni ko seen Xalifa Mbàkke di wax fas yéene ñëw jàng si te déglu li lay jàngal ndax ñun nit di leen jàngal maa ci gën a kasure te mën naa ne nangami téere fiq jàng na xam naa kon daara de ñëw di fa jàng taxuma bi kon buñ fa dee dajee yàq suñu temps bëgg rek ngeen teg seen tànk fi nga xam ne moom lañ Serigne Omar xàllal ne ko imaam waxee ci aya cheikh yi waaye nag lam ca teg te bu njëkkal ba wa mimmaa yata'allaqu bi huduudillahi faqad salama nafsahu loolu moom Serigne Omar nee na képp koo xam ne jalgati nga nee na nañ ko teg ci seen biir ci ay mbirum booy wax waxal sa waxi bopp wala bu ko tudd ci kon nañu góorgóorlu bu baax daara ji ñu def ko yitte alxames ci takkusaan ñu ñëw jàng si te yàlla tax ak talaata ca takkusaan ak dimanche fu daayira Maam Jaara am 5 heures ba 6 heures dañ koy jàng bu 6 heures jotee nag ñu def programme Maam Jaara ku bokk ca daayira ba toog ku bokk ca daayira ba yewee guddi ajjuma dañ koy dundal daayira Serigne Omar bi ajjuma dañ koy dundal daayira Ahibal Khadim daayira Serigne Abdou daayira yi fi nekk yëpp bu amee dañoo wax ne ku ca mën a dem def durus na nga ko def li jëm ni Serigne Omar kon noo ngi fàttali sunu yaay yi ndax gis naa ci ay saalaat yoo xam ne la leen tax a bàyyi ñàkk sol lu baax moo tax ñu bàyyi am na ci koo xam ne dañu ko dàqee daara ji dama ko gis ne ko lu la tee ñëwati mu ne dama amul ko sol te sama yaay jëlalu ko nit nag boo ko waree yóbbu mu jàng nga war ko def ci moom diine ay ndaw jub di la ko defal ca moom war nga ko jàppale ci sol yi gis naa ci ñoo xam ne dañoo ñëw ci kër fekk maa ngi ci kër ga ñuy reetaan ñooñee naan la ñu nga sol dafa tàng loolu nag ku ko bañ doo def lu baax kon maa ngi leen di ñaaxaat di ñaax ustaas yi ñu gën a góorgóorlu baax suñu chef dañu ne soxna si wàllu jàngal bi la doon soxla Serigne Khalifa ñun ñoo ngi sant sëñ Omar di ko jaar ci yéen di ñaanal kilifa bu mag gi muy sëñ Malick su borom delloo ko yàggal jàmm ndax ñun kat li tax ñu war a sant sëñ Omar mooy bu ngeen ñu nàmpatalu woon ci lii xañ na ñu ko lenn ci kilifa yi daw ne danañ wootal leneen loo xam ne man naam du ngeen ko sañe ba ne ñëw te du neex yàlla wala ngeen yokk seen i néeg di ñu xalaat waaye bu fekkente ne buñ wootee buñ gestoo gis seen danañ am wéttal danañ am ndëgër la kon yàlla yàlla guddal seen i fan te ngeen xam ne lépp lu ñu def rek seen barke ak seen ngërëm dong lañ koy daw yàlla na ko ci yàlla defal loolu ba ñaanal leen na ngeen yàgg fi lool Serigne Khalifa ne mi ngi wax ci turu Serigne Mal mbégte mu yaatu nii te bis bii nga xam ne ku ne xam na ne am na lu ko doomu aadama yi baaxoo dundal su penc mi wëlbati ko ay ndaw taxaw ne dañu sant sëñ Omar nee na cantuk Serigne Mal mi ngi sant bànqaas ci fédération bépp waaye cant bi nag ñu koy tàmbale ci sëti Serigne Omar yii nga xam ne ñoo jur njaboot gi ñoo jur taalibe bi ñoom day bu ñu taree woon li du am waaye kon seen xeerte la seen mbégte la kon Serigne Khalifa nee na cant gi ñu koy tàmbale ci sëti Serigne Omar yi ñu bokkal jataay bi waaye ba ki gën a suufee te nu ànd nii di sant bu baax code Serigne Khalifa nee na mi ngi koy sant ci turu sëñ Malick yéen ñi ko ci teewal bu ngeen demee nee ko Serigne bi nee na gis na pas-pasam démb tey loolu ñëw bi nga xamee ne dajee nañ ba ne dañu def kantu Serigne Omar ku ne ngi fi woon mag mu baax mu ne ngi fi jege nu
waaye kon de la xol yi ak xalaat yi dem ci ñun ñu ko programmé ñoom mag ñi ñu ànd ceeg ñun ndax pas-pasam ndax suñu sag dañu ko nawee ci mbir mi waxoon daa wax ci biir ba muy éviter ci cant maam Jaara ñu doon def Ibrahima kon de wax ne pas-pas bu mu am ci sëñ Omar yéen mag Kaolack ñu bàyyi leen man ndaw ñi dama bëgg ëllëg yomal xiyam bu sëñ Omar teewee kenn du la ko cër ba mu ko waxee ba léegi nee naa ko yow mat gëf sëriñ ku matu sëriñ ndax ab sëriñ moom loolu moom lay jege kon sëriñ Xalifa sant na ko sant boo xam ne ci sëriñ Malick la ko jëlee mi ngi sant yéen waajur yi saalihaat yi di sant ustaas yi di sant sëti sëriñ Omar yi mi ngi sant ki doon def waxtaan bi muy Ibrahima Ngiraan di sant yi ñi nga xam ne mooy fédération bi biir réew ak bitim réew ndax li ñu jàppee nii rek président biir bitim réew muy seen xaar yi mooy li ko tàmbal jëfam Baye Bakk Samba ñoom ñëpp kenn ku nekk jox nga ci am ci am te yàlla tax mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñu wétti li def ci seen i alal te yàlla tax kon seen xel mi ngi sant mi gërëm bu ko defee comme que waa Kaolack yi ñoom dañoo joxante woon ak oto bi rendez-vous mel na ne bañ a dagg jataay bee tax waaye oto borom oto baa ngi ñu soññ dañuy tàllal seeni loxo sëriñ bi ñaanal leen bu ko defee sëriñ bi moom mën naa yëkkati jëmmam moom ñenn ñi ak waa Kaolack yi te ñu xam ne programme bi tàmbaleegul ndax jànkat xasida yaa ngi ci biir ñi war a tariwaat xasida yi ñi ngi ci biir te bëgg nañ mbooloo yi fekke ko bëgg nañ seen yaay yi fekke ko njàng mi nag mag ñi sax bokk nañ ci ndax am na ci ay mag yoo xam ne ñi ngi jàng si kon na ko ñëpp fonkaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu tàllal kon yéen waa Kaolack sëriñ bi ñaan leen loolu jàmm ñu yàgg koo fekk amiin yaa rabbal aalamiin amiin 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 tëfli leen bu ko defee taarixaat yi nga xam ne dañu ànd ak waa Kaolack mën na noo jug ci ndànk ñu xajal leen ñu ànd ak seen góor yi ndax oto bi dafa taxaw lu ci des ci programme bi ñu yeggale ko ñu waroon a xar yi seen matar dana eggal programme bi ñu eggal xar yi bu na fee jàngat xasida yaa ngi